rasulillah gannaaw sant borom subhanahu wa taala jul ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñi nga xamante mbégte ak kontaan lool ci gan gu tedd gu mag gi yàlla indi subhanahu wa taala indi fii ci Dakar Ndiaye mooy nit koo xam ne xalifa Mouhamadou Mahi Niass Ibrahima xaadimul umma tey ñëw na Dakar pour seet si taalibe yi loo xam ne dëgg-dëgg dafa doon ci papam ndax ki mu uutu musul toog fu mu toog mi ngi ak njabootam woy ci ay woy yu bëree bëree yoo xam ne taalibe nañ di ko bégee ndax bi mu wër taalibe bi li mu doon woy wa jaw bi fa yaa fii fil maa arfi lam trop waxat xatru ak tabi xan darka chaviya loolu yëpp maa ngi bàyyi maa koy def bi fëtli ilahi nas jàll jëlaloo waxu pour sa taax nabiya waxaat fi yamin ini la yuhibu nii show achad wala fi xali bokk diya kon ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm borom subhanahu wa taala mi ñu may xel bu rëy bii xëy wala boo xam ne bëgg waa Sénégal xamoon tey fii kenn du fi xaj xëy la boo xam ne bëgg waa Afrique xamoon tey fii kenn du fi xaj xëy la bëgg waa àddina xamoon tey kenn du fi xaj ndax lu tax papa wóor na àddina bi yëpp wa tey ma ni xubbi ko surtout mu jëm-jëma ala barde wala aj wa aro wisala fa xaadadu awtaani waxali ototi ajibu fala lama sukoto qalala di parce que yow men suma yow man te jawala ndax ab ko ndax jamala kon ñu ngi sant yàlla baax di nuyu mboolem yëpp den do ko li ma dégg taalibe yi mooy taalibe yi war na ëpp lii wax dëgg yàlla dégg naa ci sama doom Mahira mu di publicité bu rëy boo xam maa ko dul ci internet bi mu neex ma trop ma yaakaar su ñëwee fii tey dara fekk mbat sax mënu fi dak bañ fekk lu mu nii am naa ci tuuti vraiment loo xam ne neexuma ci waaye tey yaakaar naa ne xanaa tey au moins fu taalibe bay mën a nekk information yi yëggu ko tey ci ngoon gi ay 5 heures tey ci 5 heures ci ngoon gi ak ajuma ji di nga xam ne mooy sang bis yi xam ne moo jógee Kaolack ba fii ànd ak daga suma tol nii ñëw pour sa taalibe yi fii kon taalibe war nañu génn muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw muqaddam nañu génn muqaddam nañu génn ak seen taalibe nañu génn ñëw fii kat Cheikh Ibrahim coow li bëri na da waaye coow ay wax du ay wax ju bëri nañ liggéey Cheikh Ibrahim buñ la liggéey bàyyi kenn ko yaa ngi teg sa di wax rek te bu liggéey bàyyi ñëpp nekk seen nguur yi loolu kenn xamu ko léegi du dëgg ne taalibe yi génn ne muqaddam yi génn taalibe yi génn ñëw ci àddara bi tey incha allah maa ngi nuyu di leen ziar ba wasalaamaaleykum